salaamaaleykum ay kàddu yu tuub laa ci toftal ci dënk xibaar yi ma leen daa nafaral ci taskatu xibaar yi li ñuy xëy di xaatim ndax gàmmu gee taxoon gàmmu googu laa na coow Serigne Moustapha Sy dal ne Sonko bi mu faloo ba léegi dafa mel ne ku koy ignoré waaw dal ne moom du nangu kenn santaas ko moom Serigne Moustapha Sy njiital Moustapha Sy diin wala Moustapha Sy dati toftal ci dal ne Sonko bi fi ba kanam naree rot moo ca taxaw ba dara lu gàllankooru dalu ko am na ñuy yónnee ci ñooñ Sonko ngir bëgg koo gis waaye moom day lank te mu ngi xaar élection législative yi ñëw élection législative yooyu waxi Amadou Ba ji tax na Mimi Touré fab micro ba tàmbalee def déclaration ne waaw Amadou Ba na xool yoon wu muy jaaraat walaay 27 septembre liste ba Pastef na représenté Sonko boo sàgganul dana ko communiqué waaw ma Sali daal ne quelle honte pour Mimi Touré démb moo doon xas Sonko tey mu taxaw di ko défendre waaw gàmmu googu Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidiane yëkkati na ay kàddu ci taxawaat xoolaat réew mi càmbaraat ko ci yenn dérive yi waaye xale yi jël gaal yi wallaay Sénégal war naa fay 2025 ci ay bor lu war a tolloo ko 8125 milliards de francs CFA waaw FMI d'accord na ci état bi fi nekk ni ñuy doxalee ci wàllu l'impôt benn accident juróomi bakkan rocco ca boolu ndangal ma boo génnee Mbàkke am na ay blessé yu dul jeex accident yi ci tali yi bari na xale yi doon jël gaalu looco yi am na ñu ñu jàpp ci ñi leen doon yóbbu ak ñu fomm seenu yoon waaw fi mu nekk nii waxi élection législative yi daal dajaloo na te gàmmu gi ñu génn saf na politique sàpp rek am na ñenn taalibe sax yu jàpp ne dañ doon gàmm xaw ma doon meeting wallaay maa ngi jéggalu nag bu baax nekkoon ci yëfi gàmmu yi rek waaw